Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw man la Cheikh Kane Diop du président du mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox. waaw bis bi nekk na bis boo xam ne bis bu solo la bis boo xam ne bisu mbégte la bisu ngëneel la di bis boo xam ne day wane ne weeru safar gi teru na mu nekk bis boo xam ne dañ ci dox jëm ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne mooy bis bi Serigne Touba woote. bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba digle bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne nañ leen ma ci sant la yàlla kon nag bis bi tey moom la waa Njaaréem gépp àndandoo génn nekk wenn say di dox mars wane ne tey mooy benn fan ci weeru safar ñu dox jëm ci fukki fan ak juróom-ñett. waaw niñ koy dundee rek comme niñ ko daan dundee ndax jàpp nañ ne ñun bi ñuy judd ci ak taalibe lañ judd ci ak njulit lañ judd doon ay taalibe Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag mouvement bi dafa ñëw rek dabaatal ñu yaatal liggéey boobu nga xam ne moom la dal liggéey am loo xam ne dañ koy yaatal doxale ko ci mouvement bi waaye jàpp naa ne sunu taalibe ak sunu ngëm di ñaan yàlla mu yokk te noonu lañ koy ñaanale mbokk jullit yëpp kon nag mouvement bi du def lenn lu dul dox jëm ci màggal gi fukki fan ak juróom-ñett ànd ko ak mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp niñ koy defee rek noonu lañ ko ñëpp di defee tey jàpp nañ ne nañ ci góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan duñ ne kenn duñ ci mën de waaye sunu doole sunu tal ak sunu coono ak sunu lépp du ko fekkee incha allahu taala ndax borom bis bi xam nañ moom mooy kan xam nañ Bamba mooy kan te borom bis bi xam nañ fim ñu lépp ñu defal kon nag mënuñu dara lu dul sant ko ak ngërëm ko te lii nga xam ne da cee woote muy cant boo xam ne nañ ko def jëmale ko ci yàlla lii nga xam ne da cee woote muy bernde lii nga xam ne da koo woote muy ay xasida jàng si salaatu ala nabi jàng alquran jàpp nañ ne ñun dañ ci góorgóorlu suñu kéem lay kattan incha allahu taala. jërëjëf waaw di leen sant rek di sant waa Baolcom di sant la presse ñëpp dans sa globalité di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé tey lii nga xam ne mooy marche bu mag bi di leen gërëm bu baax a baax a baax di wax ne am na solo loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf jërëjëf gaay jaajëf sama gaay. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.